mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot video yi bayeko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonné bo noppé tek ci cloche bi ko té spectateur yi ba tay ñu ngi moy di andak Nescafé muy japp ci ni mu mëne ci sasu magal gi ndax gis na ni nit ñi dañuy dalal gan yi mu ne xaaral mu indi limu man daf leen dag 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 ba fa wolé da no jaxlaf nak soxna ci no tuddu man bu sa ndjay la tuddu bo dekk ma ngi dekk sam jaxate gi la dekk bo demé ba bo génné ni garage dar bo né ara sam jaxate ñu won nako rimi ya fay dem yow da ngay dalal gan man damay dalal aw gan tay dembu fanano na ñaar juroom ben fukki deureum la baye sama yaay pour mu dépenso ko café ndax jamono ji metti ndox mi lay jaay ci la liggéey new doole nak motax ma sakuli man Nescafé nak mom wax deug yalla sama yaay mom lay naan ndax café for na ci mom ba manatu ko naan Nescafé bi lay naan suma meuna jënd dama jënd Nescafé tegal ko fa do ko dem juroom ben fukki la fa baye pour Nescafé bi pour gan ñi naan café mom mu jënd ñaar fukki café lol mom lay lol lay xey ci ndox mi lay liggéey new doole la na sama rak jabon na man nak yalla jox ma jabon mako yor ma yor njabot dama yor sama rak ma ñew fi nak di sakku ndimal baye sama gën ci kër ga ngir luñu añi buma yalla defé ma dañu rek wanes café na dama leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jam di leen ñaan yok ak yokule Seigne Fallou taxaw nañ ci kanam ak ci ginnam yalla borom tuba ak ñepp japp ci aajo yi mu gëna faju seen liggéey gëna barkel lol rek la leen di ñaan Nescafé may na la sakku soble bu 25 kilos Nescafé mayna la sakoup soble bu 25 kilos mayna la 50 kilos ciep mayna la fukki bouteille ndox mayna la bouteille ou diwlin mayna la carton ou couscous may la carton ou moutarde may la carton ou petit pois may la fukki pagi ndox moutarde bango tamate jango couscous bango petit pois bango diwlin jango may la carton ou Nescafé ak ñaari carik wallahi content na ci ñom yalla na len yalla ak borom Touba jappale fi ngeen bëgg yeek yalla na len sa borom yobbu yalla na len yalla may ak wër ak mucc ak mucc la mag mi mako yobbu la deug la daana yalwaan ci fi waye dem na ba tanki mën ta dox tay ji fala ko baye sak ane fi la daan ma jaale mère mën ta ñew ma baye ko fa ne ko man mi jigeen na dem daan sama doole comme ko yalla dajal na ma yeen yeen aajo juñ ci faj yalla ko sa borom fayal ni sen aajo ku ci japp ak ku ci liggey ak kep ku ci dajje ak ku ci sa yaakar yalla na len borom Touba taxaw ma ngi leen koy ñaanal boot naay cheikh ba wàcce ko nag wax dëgg yàlla waaye yàlla daa wedd bu fekkente ne nag ñaanu yaay cheikh barket yàlla na Nescafé dem ca kaw ca kanam ci barki xaadimu xaddi loolu rek laa ñu bëgg nga bég bégal nit ñi ci màggal gi gis nañ nga génne ay rongo ñu tàng jër waaye dañu bëgg balaa muy jeex fi mu nekk ni nga kontaan barke al qur'an kontan wa souri len mako kontan na riena ndax xif ma baye sama keur billahi ma yegge mu faji barke al qur'an karim wax deug yalla taso len yakar yene ngi jappale jam yalla surtout yow 26 dama la fi setan sama sappe ma sa fan sala wallahi barke al qur'an karim yalla yalla deugal lepp jappale lepp te lepp di jëm ci kaw ci kanam ñu dem ba Nescafé di tantal bopam ci jumaa ji di magalal bopam lool lañuy ñaan khadimul khadim japp ngeen ci lool yalla len borom Touba taxaw le connais café defal sa coupe ciep sa coupe soble caisse moutarde caisse mayonnaise caisse ay canette ay caisse petit pois dewlin vermicelle ak ndox mu yanj tay it dañ ko fekk ci bodu juma ji mu yor ben pan di jaay mom sax yorul termos mom pan la yor di jaay ndox neena bi muy xey keureum jurum ben fukku la fa bayyi ta gan yi dañu yakkar ci ñom te li rek la yakkaron ngir daw dakante am lu mu yobul keur ga gani serigne touba yi nga xamne fu nek lañuy bayiko di ñew keureum donc li Nescafé defal ko c'est venu à son heure waye dina ko soulager ci lu bari ci ni mu jappé ci sa suite ñu ngi leen di sante bu baax di leen gëreum amis téléspectateurs ndax li Nescafé di def tambali wu ko tay ta du yem tay ba fi ñuy wax ak yeen Nescafé japp na ci ni mu mëne ci sasi te bëre bu ngeen fekk bir Touba gis ñu tant ko fa muy Nescafé bu ngeen duggé dañ leen di may ngeen naan Nescafé ba seen xol sedd te du ngeen fay benn deureum ndax Nescafé ku bëgg berndelé gan yi te liggéeyu Touba ci kanam bi nga xamne moy dindi dox yi Nescafé def na ca 2 millions Nescafé bayiwul te lepp lu mu mëna def ci jappalé doomu adama yi mu ngi koy def Nescafé moy tambalé ciawarté jéxalé yokuté ñu ngi leen di jox dig dajé benen yoon jere ngeen def Morolan TV la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.